بسم الله الرحمن الرحيم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله fàttaliku ci dars yi passé ñu ngi nekkoon ci jeexalu suratu Yaasin te incha allah ñu ngi dugg suura bi muy suratu Faatir bokk ci suura yi wàcc Makka te bokk na ci Allah bu mu am yoo xam ne bépp suura boo gisee xamal ne Makka la wàcc suura boo gis mu bee ci alhamdulillah bokk na ci suura yi wàcc Makka juróomi suura la ci alquran ñoom ñëpp Makka la ñu wàcc yaa ne alhamdulillah yàlla moom mooy wax faatiri samawati wal ard mooy ki bind asamaani ak suuf jaayil malaika yàlla mooy ki def malaika yi rusulan ñi ay ndaw mu doxale leen seen diggante ak yonente yi alayhim salawatullahi wa salaam yàlla wax na ci alquran ne bépp yonente bu mu yónni wala bépp nit bu muy wax yu malaika lay jaare la seen diggante ak moom yàlla masta wax ak benn mbindeef comme ni ko waxee maa kaana li basharin jaadut ci mel ni mbindeef yàlla di ko wax yu illa min wara hijabin loot ci gannaaw kiiraay illa min wara hijabin loot ci gannaaw kiiraay wala mu wax yu jëm ci moom loolu mooy li ëpp ci malaayika yi ñu wax mooy jibril moom la yàlla daan jaarale ci diggante malaayika yi ak yonente yi alayhim salawatullahi wa salaam malaayika yi am na ci ñoo xam ne uli ajniha ay boromi laaf lañ masna am na ñoo xam ne ñaari laaf lañ am wa sulaasa am na ñu am ñetti laaf wa rubaaha am na ñu am ñeenti laaf waaye am na lu ko ëpp fu am ñoo xam ne la ñu am ci ay laaf ay téeméeri laaf la mi ne yezid day dolli moom yàlla fii xalq ci bindi gi maa yashaa'u lu ko soob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam netti nañ ci hadis boo xam ne mi ngi sahih imam Bukhari mi ne jibril alayhi wa nabina salawatullahi wa salaam ni ko yàlla bindee defal na ko lu mat juróom benn téeméer ci ay laaf yoo xam ne ni su ko ubbee diggante fu mu nekk maam ci àddina dana daj ñaari gooxi àddina yi bu tàllalee laafi ci wàllak ndeyjoor dana yegg fa àddina yem ci boor yi bu tàllalee laafi ci wàll gi dana yegg fa àddina yem ci boor yi daan na wax itam ne jibril su bay koan koo asamaan di ñëw ci moom juróom benn téeméeri laaf yi ma am yëpp benn lay tàllal ndax bu tàllan ñaar su ñëwee du mën a taxaw ci kaw suuf day jàll fi suuf jàll kon mbindeef la moo xam ne la ci yàlla wax ci moom ne zi quwwatin inda zil arshi makin mutain sama amin koo xam ne borom kàttan la borom daraja la ku yàlla óolu la ku yàlla itam jiital la ca malaayika yi loolu la yàlla wax ci moom ci aaya boobu noonu kon yàlla ay mbindeefam kenn xamul nu mu toll ku dul moom lii mu fi nii lenn la ci malaayika yi rek yoo xam ne dañu am ñaari laaf ñetti laaf ñeenti laaf waaye nekkul ne dañuy niroo ak doomu aadama yi nga xam ne kenn ku ne ñaar tànk nga am ñaari loxo ñaari bët ñaari nopp benn bakkan loolu malaayika yi utee na ci ak ni ndax malaayika day naaw luy naaw lu nekk dafa soxla jiyaa oto sax buy daw ni jiyaa yi gën a bëree oto bi gën a mën a daw malaayika itam noonu la seenu gaawaay mel noonu la seen maanaam doxin mel am na ci yoo xam ne nii ñaari laaf lañ am comme ni nga ko waxee am na ci yoo xam ne ñett am na ci yoo xam ne ñett am na ñoo xam ne seen laaf yàlla mi leen sàkk doom moo xam ne mu toll min yazid fi xalqi ma yasha inna allah ala kulli shay'in qadir yàlla nee na moom mën na lépp loolu nag kenn xamu ko ku dul moom waaye li ñu xam daal mooy yàlla moom dara tëlewul dara lu mu bëgg a def lu nekk mën na koy def te xam ne lu nekk naka la koy defee fan la koy defee nag moom moo ko xam waaye bokk na ci li doomu aadama yi war a gëm mooy ne yàlla dara lottut ci dara lu mu bëgg a def lu nekk mën na koy def ak nam koy defee ak fa mu koy defee lii lenn la yoo xam ne yàlla ubbee na ko suura bi muy sant boppam te yàlla dong mooy ki yelloo cant wax nañ ne maam ne sant kenn du ko defal kenn ku dul yàlla sant bokkut ak gërëm mbindeef mën nañ koy gërëm waaye sant yàlla dong lañ koy def loolu yim sansan wax ne man lam yashkuri naasa la yashkuri llaha ku dul gërëm nit ñi doo gërëm yàlla waaye ngërmande bokkut ak cant ngërmande ki nga koy defal mooy ku la jiñ tiranga nga di ko delloo tiranga mënoo koy delloo tiranga nga ne ko jaajëf wala nga ne ko jërëjëf loolu mooy shukru
waaye amma hamdu moom dafa bokk ci li ñuy jaamoo yàlla te amul kenn kuñ koy defal ku dul yàlla moo tax lu ko yàlla tuddi ci alxuraan lu muy wax lillahi rabbil alamina wala lillahi la cay teg amul kenn ku ñuy sant ku dul yàlla li xew ci jamono tey ñu naan sant sëriñ diw loolu waxi ngelaw rek waxi kasaw dong la waaye sant moom yàlla dong lañ koy def waaw su fekkee dañu ko mën nañ ko utal weneen tur waaye sant moom kenn du ko defal mbindeef yàlla dong lañ ko dafa bokk ci li ñuy jaamoo yàlla amaa nag su fekkee ñoom dañ koy def di ko jaamoo seen kooku noonu mën nañ koy sant moom waaye yàlla dong la ñuy sant moom bokk na ci melokaan yàlla fi wax fi fatir samawati wal ardi ne moo bind asamaan ak suuf te xamaguñ kenn kuñ wax ne moo sàkkul ku dul yàlla jaa'ilil malaikatu rusula moo jël malaayika yi def leen ay ndaw ci diggante ak nit ñi li ëpp ci li yàlla jox doomu aadama yi wala mbindee fi ci des ci loxoy malaayika yi la koy jaarale ci taw buy wàcc ci warsa guy wàcc ci doomu aadama ji juddu ci doomu aadama ji jël ruuxum ci warsa gu muy séddale lépp lu yàlla joxe doomu aadama ci kaw suuf bu ñu xoolee ci loxoy malaayika yi la koy jaarale moo tax mi ne qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wakkila bikum malaayika mu neen yàlla wakiil moom mooy jël seen bakkan yi ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala bokk na ci itam li mu fi melalee boppam mooy ne yazidu fil xalqi ma yashaa lu ko neex mën na koy bind yàlla amul dara lu mënta bind ak nu mu ko bëgg a bindee ak fa mu ko bëgg a bindee mën na koy bind bokk na ci itam inna allah ala kulli shay'in qadir ñoo mën na lépp loolu bokk na ci melokaan yi nga xam ne nii mindee fi war nañ koy xamal seen borom te saxalal koko melokaanu qudura loolu melokaanu ci yàlla melokaanu machia loolu melokaanu ci yàlla melokaanu itam li ñuy tuddee alxalq loolu melokaanu ci borom bi subhanahu wa taala bokk na ci itam moom dong lañ war a sant muy ay melokaan yoo xam ne dafa sax ci yàlla subhanahu wa taala ñi war koy xam saxalal ko xamal ne képp ku ñuy askane kattan yàlla moo doole te bis bu ko neexee mu nangu ko moo tax di ñu gis kenn du ko judduwaale te kenn du ko deyaale coobare itam yàlla wax na ci alxuraan maa tashaa'uuna illaa an yashaa allahu rabbul alamin coobare joo mën a am pour loolu sotti day fekk mu dëppoo ak coobare yàlla subhanahu wa taala bokk na ci itam amma bind moom yàlla dong moo koy def moo tax bokk na ci ñi yàlla gën a mere gën a jéppi yoon sans wax ne ñooy gën a taru mbugal ëllëg ca yawmal xiyaamati mooy ñiy jéem a niru yàlla ci melokaan boobu noonu melokaanu jéem a defar dara loo xam ne day dundee ak ruuxu moo xam da nga koo doroo ci maraaj bi wala da nga koy yett def ko mu estati wala da nga ko netaal ak moo xam netaal bi ak machine mu nga ko netaale wala loo ko ma netaale képp koy jël piccoob luy dund ñooñu bokk na ci yonti sans wax ne ñooy gën a taru mbugal ca yàlla ëllëg ca àllaaxira ngir dafa am melokaanu yàlla bu ñuy wax bind alxaaliq melokaan boobu lañ bëgg a niru la ak yàlla moo tax ñuy jéem a bind yonti sans indi na ci ahadis yu bëree bëri da tëkk ñuy def lu mel noonu waaye ne yàlla mere na leen lool yawmal qiyaama dana leen mbugalee ne bépp bakkan boo xam ne mas nga koy netaal dana takkaliif nga def ci ruux muy dund te doo ko man loolu sabab mbugalam yàlla ci kaw jaam boobu noonu ci dars bu ñu nekkoon ni muy Sulamul Wusul ba Hafiz Ibn Ahmad al-Hakami waxoon nañ ni muallif mu ngi ko taalif ci wàllu wéetali yàlla subhanahu wa taala gannaaw bu ma waxee kan mooy yàlla subhanahu wa taala wax ñu ci anam yi ñuy wéetali yàlla mu séddale yoon ko ñaar lu ñuy tuddee tawhidul maarifa wal isbaat ak lu ñuy tuddee tawhidul talab wal qasd ñaar yooyu la séddale woon xeeti wéetal yàlla yi te lépp lu ñuy wéetal yàlla booba léegi bu ñuy bàyyi xel am na ay xeeti yu safaanu ak wéetal yàlla yi ñuy tuddal ci bunti ñu romb bi xaw ma yéen a ngi koy fàtte gola déet am na ci xeeti yu safaanoo ak wéetal yàlla te mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala am ci yu tasaaroo lool ci kaw suuf ci gooxe àdduna bi yëpp fopp foo dem ci gooxe àdduna bi di nga koo fekk yooyu la gën a tànn tudd ko bokk na ci yooyu dimbali ko kurut yàlla yaakaar kurut yàlla bokk na ci yooyu de gëñ ci kurut yàlla bokk na ci yooyu takk gàllaaj bokk na ci yooyu barkelu bokk na ci yooyu tabax ay bàmmeel bokk na ci yooyu bi ñu nar a jël suñu dar suuf tey bi mooy njaber mooy sihr yii bu ñu xoolee bokk na ci gën a tasaaroo ci kaw suuf ci la nit ñee bokkaale ak yàlla amma gëñ ci kurut yàlla moom néew na nga xëy suba ba ngoon te doo ko dégg néew na nga toog suba ba ngoon te doo dégg kuy gëñ ci kurut yàlla doo xam ngeen liy gëñ waat moom firim olof la moom ak ngëñ yëpp benn lañ ngëñ la mooy wala waat mooy lan dégguma li nga wax de
loolu nisir la waat mooy dañ la tuumaal dara nga bëgg a dàqal sa bopp tuuma ji wala da nga wax dara gëmuñ li nga wax nga bëgg a dëggal sa wax jooju loolu soo koy def da ngay seet turu ki gën a màgg ci yow koo xam ne moom nga gën a fonk nga tudd aw turam loolu mooy waat léegi nag su fekkee dañ ne nga waatal maam nga gëñ nga waat wala nga gëñ ci kurul yàlla li muy tekki mooy kooku moo gën a foor ci yow yàlla te loolu moo am de am na ñoo xam ne ni bis bu ñu la waatalee ci yàlla dañuy fen waaye bis bu ñu barke sëriñ diw la wax nañ dëgg ndax sëriñ diw mooy seen yàlla yàlla ji moom jàppañ ko muy yàlla am na ñoo xam bis buñ la ne barke sëriñ diw xamal ne dañuy wax dëgg la waaye billaay walaay taalaay la xamal dañuy fen waat mooy nga seet turu ki gën a foor ci yow ki gën a rëy ci yow nga tudd aw turam loolu mooy waat moo tax yàlla mi ne képp koo ko defal kurut yàlla yónni mi ne képp koo ko defal kurut yàlla yaa ngi koy bokkaale yàlla man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak ku gën ci kurut yàlla yaa ngi bokkaale waaw bokk na ci xeeti bokkaale yi yooyu moom ba bu set ñi dégg ko ci suñu biir bokk na ci mooy takk gàllaaj ay téere yi loolu itam fu ñu tourné danañ ko gis ci suñu biir mooy bokk na ci yónni ba mu ko gisee ci waa ji takk ko daf ko dog sànni ko ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla ne lii boo diwaayoon ak moom kenn mënul laay dugg safara kenn mënul laay teye dugg safara te bët bu set ñu ngi koy gis ci biir réew mi ak ci biir suñuy bokk ci biir njaboot gi nit ñaa ngi koy def bokk na ci li ñuy wax barkelu ci li ëpp ci doomu aadama bokkaale yàlla ci buntu boobu lay nekk bunta barkelu ci ay jëmm barkelu ci ay place wala barkelu ci ay jamono bokk na ci itam xabru yi ñu faral la tabax nii bu ñu xoolee amul benn xabru bu ñuy tabax fii nii te seen borom jëfandikoo bokkaale yàlla dafa def ay julli wala dafa génn sarax wala dem di fa ñaani seen soxla yu mel noonu rek moo tax ñuy tabax xabru yi kon bokk na ci itam yi ñuy alquran de nettalil ne mooy li njëkk a sabab bokkaale ci kaw suuf mooy tabax xabru ci jamono yonent yàlla noo ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu woon nekk ay kilifaay diina ñii dee njaboot gi tabax seen bàmmeel def fa seen istat yi loolu jural leen ñu far mujj de jaamu ni mooy ni la no ba nuux da oo gaay nee na bàyyi leen bàmmeeli kilifay diine yi ngeen di jaamu ak ñi ne leen laa tasrunna alihatakum wala am ñu leen tuddal ci yàlla bu leen bàyyi seen yàlla yi am ñu tudde ci yàlla yooyu mooy wadd suwa yaxuusa yaaq ak nasra muy juróomi kilifa yi gën a mag ci kilifa yooyu noonu ñi ne ñii moom bu kenn mën a wax ba ngeen bàyyi leen te ñooñu ay bàmmeel yi ñu liggéeyoon lañ comme ni ko Ibnu Abbas da nettali ci hadis bi nekk say imam Buxaari rahmatullah alayhi bokk na ci sunu darsu tey li ci aju mooy wàllu sihr muy njaber njaber moom yi ñu wax nii yëpp de bon na tabax bàmmeel bon na barkelu bon na takk ay téere bon na géej ci tur yàlla bon na waaye njaber moo ci gën a bon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu xoolee hadis Abi Hurayra bu nekk ci Buxaari ak Muslim mooy wax ak saabe ijtanibu sab'a al mubiqaat tudd ci benn waaye tudd na fa njabar yam waxoon mooy ashirku billahi yóbbaale yooyu yëpp waaye mu ñaaralee ko njabar te njabar bokk ci shirku billahi waaye day wooy ne shirku yëpp njabar moo ci gën a feddaliku moo ci gën a bon mu ne ashirku billahi wa sihr mu ñaaralee ko njabar kon yi ñu wax ni yëpp jaamu ay bàmmeel gën ci kurut yàlla wala takk ay gàllaaj wala barkelu ci ay place wala ay jamono wala ay jëmm yi ci gën a bon mooy njabar ndax njabar li ci aju ci ay bon aju ci benn ci yooyu noonu yàpp naa ne njabar moom xam ngeen mooy lan ndax yàgg nañ ko fee wax yéen a ngi koy fàttaliku lan mooy njabar mooy lan ma jëng moom mbaaru tubaab la waxuma mbaaru tubaab dama ne njabar mooy lan njabar de waxoon maanaam contrat lay doon boo xam ne day dox diggante njabarkat bi ak jinne mu njabarkat bi moo xam jinne la comme moom wala mu nekk nit waaye njabarkat bi ci boppam dafa am contrat muy sign ak jinne amul kenn ku mën a njabar te jinne àndut ci léegi nag ci maa njabar gi ci luñ koy tëral ci ñetti mbir lay doon bu ci jiitu ñetti mbir yooyu mooy weddi yàlla ak njabarkat bi weddi gu leer naññi ñaareel ba itam mooy xam-xam bu leer bu nekk ci njabarkat bi ñetteel ba mooy ndimbalal jinne ji fu mu jaar dina am ndimbalal jinne moom pour njabar gi mën a am fu mu jaar ndax fa mu bëgg a yegg foofu doomu aadama mënut faa yegg maa am ne njabar fi mu mën a yegg doomu aadama mënut faa yegg njabar moo mën a yegg wëlbati xelam nit ba mu wëlbati ko dof te loolu yow nit mënu koy def moromu itam loolu jinne moo ko man moo tax dafa soxla ndimbalal jinne ji njabar ji itam moo mën a wëlbati ko xelam nit ba li nga bëggoon nga wëlbati ko bañ ko
wala ñu forcé li nga bañoon nga wërbati ko bëgg ko gis nañ fi jigéen joo xam ne dañ ko bëgg a takk bu bañ waaye soo ko liggéey bàyyi force dana wërbati ko bëgg la su ko neexee su ko naqaree gis nañ koo xam ne dafa nekk ci liggéeykaay ñu bëgg koy génne suñ la liggéey foo jaar di nga génn liggéeykaay wala nga dee gis nañ koo xam ne dañ ko bëgg a génn réewam fu mu jaar buñ ko njabaree dana génn réewam wala mu dee yu mel noonu moo tax njabar moom borom dafa soxla ndimbalal jinne ndax fa mu bëgg a yegg ci wëlbati xelam nit loolu loxol doomu aadama mënul fay yegg ñaareel ba itam su fekkee ci yaram la dana am looy yëg ci sa yaram ci xeeti méttit benn ci sa yàpp yi wala sa deret yi wala sa saditi wala sa yax yi loo xam ne nii hôpital boo mën a dem ci kaw suuf machine buñ mën a yore laboratoire buñ mën a am buñ xoolee duñ gis dara waaye yooyu yëg nga ne yaa ngi am méttit sa yaram maanaam ni méttit boobu la ko mën a def jinne doo ko moo ko mën a def waaye nit mënu koy def moromu nitam bokk na ci moo tax yoon sansan doo wax ne jinne day daw ci dereti doomu aadama day daw ci yaramu doomu aadama comme ni deret da dawee ci yaramu doomu aadama yajri min ibni aadama majra dammi loolu njabar moo ko mën bokk na ci itam maanaam njabar dafa mën a jàpp xolam nit jàpp sa xol ba gëm loola dara wala fas loola dara loo xam ne nii bokk la li nga façon yooyu moo tax doomu aadama dafa am léegoo-léeg nga wax ak ni bi ne danaa la duma te sama loxo du la laal xamal ne am na ndimbal jinne ju mu yaakaar ku la mën a dóor te loxoom du ko laal loolu am na de waaye nag dana am moom fu mu jaar moom saa yu ko ñu waxee moom xamal ne bëggut fee jaar waaye am na fu mu bëgg a jaar moom saa yi nit ñi danaa duma te sama loxo du la laal xamal ne am na fu mu bëgg a jaar ñu moo tax ñu njabar contrat lay doon boo xam ne day nekk diggante njabarkat bi ak jinne ji ci ñett yi lay tego njabarkat bi dana am xam-xam bu leer yëfi caaxaan lu ñuy jàng de ko study la ay ati at moo tax yàlla wax ne malaaka yàlla wàcce woon baabil yuallimuuna naasa sihra dañuy jàngal nit ñi xam-xamu njabar yàlla ne wa yata'allamuuna minhuma dañuy jàng ci ñaari malaaka yooyu maa yadurruhum wala yanfa'uhum dañ fa jàng xam-xam xam daf leen du lor waaye du leen jëriñ waaye malaaka yi nag comme ñoom ay malaaka lañ lu ne ca xam-xam lañ la ko wax moo tax yàlla wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitna boo ñëwee bëgg a jàng nekk seen si dañ ñe ñun natt lañ xam-xam bi ko jàng da nga weddi yàlla falaa takfur lañ lay wax boo ko jàngee rek weddi yàlla waxuma jëfee ko waaye jàng ko rek moom da nga weddi yàlla balaa nga def moo tax xam-xam moom dana ko fekkee moom xam-xam dana ko fekkee bu xam-xam bu leer lay doon benn ñaareel ba ci des itam weddi yàlla gu mat sëkk borom dana ko def moom pour mu mën a dem moo tax njabar képp laak nu muy foo rek nu muy amee doole dafa des fu weddi yàlla ak njabarkat bi yem ku la gën a tarug weddi yàlla moo la gën a baaxu njabar moo la gën a am doole njabar naka noonu itam dafa des ci doole jinne ji ndax jinne yi dañuy ëppante doole jinne ji kéem taay nu dooleem toll noonu la njabar gee toll maanaam doole njabar ja noonu lay toll bokk na ci itam xam-xamu njabarkat bi daf ci am solo ñett yi ci la njabar a tegu weddi yàlla ak njabarkat bi xam-xam bu leer ci njabarkat gi ak ndimbalal jinne ji ñett yi ci la njabar la tegu waaye moom tamit am na lu leer yu mu teg mu ne jigéen am na diggante borom xam-xam la bi ndax ñii ay malaaka parce que malaaka bi ngir yàlla te ñoom xam-xam buñ doon jàngale xam-xam buy wéri yow waaw foofu la reste ko noonu lan mooy différence yi luxus ak yére parce que loolu mooy oro boo xam instant waaye ñeneen ñoo wax ne luxus bokk ci yére parce que luxus cric la dafa am na moo def rek réeral la waaye am na ñu ko wax ne si biir réeral la bokk parce que dafa am yu ndaw wala yu loolu laa bëggoon naa leeral parce que yow dama ko wax ne ñeneen mu ngi rendre grâce su ki waaye dafa am tamit classification of shirk yoo xam ne am na balaa génne si islam ku nekkee xam nga ko te yaa ko tey am na boo xam ne léegi bu la génne si islam ku nekkee xamuloo ko kon koy soo yooyu lañ bëggoon nga expliqué tuuti rek balaa ngaa jël si yenn njabar moom kenn du ko mën a def te weddi la yàlla ba da nga génn ci lislaam bara doo mën a nekk njabarkat ma waaye moom mënoo nekk mukk ci lislaam ngay njabar booy bi foofu dinañ fa ñëw ci kanam li nga doon wax ci mbiri baa Haaroot ak Maaroot loolu jàpp naa ne dafa nekk lu nekk moom borom xam-xam danañ ci am wax waaye lenn li ñàkk a understand lay nekk maanaam loolu laa ko jàppee ndax yàlla li mu wax wattaba maa tatlu shayaatiin alaa mulki Suleymaana teg ci ne wa maa unzila alal malakayni
ak li ñu wàccoon ci ñaari malaaka bi Baabila yàlla moo wax ak li ñuy wàccoon ci ñaari malaaka bi Baabila muy Haaroot ak Maaroot malaaka loolu du mooy yàlla xam nga fu ne nii si yàlla waxee malakal mawti mu ñoo rey la est-ce que loolu rey yàlla est-ce que loolu mooy yàlla la ci malakal mawti ah déedéet because moom loolu mooy liggéeyam ci yàlla si yàlla waxee léegi fu ne nii su fekkee léegi nit dafa def dara police yi ñoo arrest ko dóor ko ba muy bëgg a dee ndax loolu fu ne mooy yàlla ci police yi loolu mooy seen liggéey ñoom di malaaka yi dafa ci am ñoo xam ne nii yàlla dafa wàcce ñaari xam-xam dafa wàcce xam-xam bu baax jàngaloo ko jëfandikoo wàcce xam-xam boo xam ne baaxut pour da ko nattoo nit ñi yàlla wàcce jëf ju baax wàcce jëf ju bon yàlla wàcc lu nekk daf ci wàcce ñaar fii fi nit sax jigéen buy juddu maanaam ne borom xam-xam dañ ci daan joxe misaal ci yu mel noonu jigéen dafa am ñaari ndox yu génn ci moom bu sewenee ak weenam waaye yàlla meew mi la nàmpal waaye sewene mi nàmpaloo ko naanloo ko kenn àddina lu fi nekk lépp am na ñaar lu baax ak lu bon te lépp yàlla moo ko fi def yàlla wax ci alxuraan wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna yàlla ne maa leen bind ak lu ngeen di jëf ifin maanaam kii sàcc jëmmi sàcc googu mbindeef la ci mbindeef yàlla yi kii njaalo lu muy def loolu mbindeef la ci mbindeef yàlla yi kii rey nit li mu def loolu mbindeef la ci mbindeef yàlla yi moom sabab dong la ci def waaye yàlla moo amal loolu yàlla moo ko bind te moo ko dogal te loolu nekkul lu bon ci yàlla nekkul lu bon ci malaaka yi ndax yàlla daf ci indi ñaari lu nekk mu teg ko di ko nattoo nit ñi boo xoolee li ñuy lekk am na ndox mu ñu naan am na ndox mu ñu naan ci yàpp yi ñuy lekk am na yàpp yi ñuy lekk am na yàpp yi ñu dul lekk fii fi li ñuy xool am na lu bëgg nga xool am na lu bëggul nga xool lu nekk rek daf ci indi ñaari léegi nag mi ne moo tax mu wax ci alquran ne wa hadaynaahu najdayni wan naa doomu aadama ñaari yoon yoonu baax ak yoonu bon léegi nag tanal boppam fu ko neex mu jublu yàlla na mi ne doomu aadama ñaari yoon laa bool wa hadaynaahu najdayni léegi wan naa ko yoonu baax wan ko yoonu bon moom na tanal boppam yoon bu mu bëgg a sóobu ma xam-xam bi itam mi ngi fi xam-xam bu baax mi ngi fi xam-xam bon mi ngi fi yaakaar naa ko yow xam-xam bi nga bëgg a jàng xam-xam bi yàlla wàcce ne jàng leen ko jëfee ko mooy xam-xam bi mu doon jox Jibril waaye xam-xam ba mu joxoon Haaruut ak Maaruut moom yàlla jàngalu ko kenn moom yàlla jàngalu ko kenn léegi nag jëmmi jàng njabar dafa des ci yéene aji jàng ji xam nga xale bi jamono yi mooy jàng njabar nekk gu doon julit bi was moom daf doon dem am di jàngi njabar ngir bëgg a nekk njabar ka loolu moo nekkoon yéeneem waaye ci biir loolu fi muy jaar de jàngi am na lu ko feeñu mu fekk benn laaj boo xam ne mi ngi jàngale diine muy boole jàng njabar ak jàng diine léegi nag muy compia ñaari xam-xam yooyu noonu yàlla def léegi xam-xamam diine bi maanaam gënal ko xam-xamu njabar bi mu far wëlbati ko toog nekk ab julit moo tax loolu moom jàng mu ko doon jàng moom boobu moom nekkul sax julit ba caa am bàkkaar ak loolu ndax bàkkaar ku ko am mooy ki nekk julit ak ku nekkul julit waaw loolu moom moo aw ci xisa boobu noonu waaye jëmmi xam-xam bi moom boo gisee malaayka yi ñoom dañu mooy yàlla moo tax soo ñëwee di jàng xam-xam li ñu lay wax innama nahnu fitna ñun nattu lañ ci kaw suuf xam nga Jibril kenn mas ta ñëw di jàng mu wax la loolu waaye malaayka yi xam nañ ne xam-xam bi ñu yore baaxul moo tax ku ñëw bëgg a jàng li ñu lay wax ñun nattu lañ ci doomu aadama yi ak jinne yi falaa takfur ngella bul weddi yàlla ci jàng xam-xam bii nii soo ko jàng rek di nga weddi yàlla ñoom li leen yàlla wax loo wax na nañ ko li leen yàlla def loo def nañ ko amaa yow nag boo dëgëree bopp ne danga ko bëgg a jàng ci jàngal la ko nga dem ak sa bopp waaye moom bokk na ci leen yàlla wax mooy ne boo yoree lu bon nit ñoo soxla xamal ko nekk li ma yore lii lu bon la moom su ko bëggee ak mborom googu mu jël ko noonu su ko bëggul moom mu delloo la ko ñoom loolu mooy seen warugar ala kulli haal ñoom seen warugar def nañ ko kon loolu mooy xam-xamu njabar xam-xam la boo xam ne nii li mu àll bi lu mu wax fii bayaani xaqati sihri danaa fi leeral dëgg-dëgg lan mooy njabar wa haddu saahiri ak police menu njabarkat ci lislaam mais wa anna minhu bokk na ci xam-xamu njabar ilmu tanjim xam-xamu bidiw xam-xamu njabar la li ëpp itam ci xam-xamu science ci xam-xamu njabar la wa zikru uqubati man saddaqa kaahinan mais itam dana fi wax koo xam ne dafa dëggal njabarkat dafa gëm njabarkat mais dana ko wax fii nii xam-xamu bidiw li gën a bëri soo ko jàngee rek bu la yàlla dimbali ne ci léegi nga weddi yàlla boo gisee philosophie bari mënuñu gëm yàlla dafa am fu ñuy yegg yoo xam ne nii parce yàlla am na yu muy def yoo xam ne dafa am fi mu koy jaarale yooyu nag boo demee ba xam ci dara da ngay dem ba foog ne yow yegg nga ci maqaam yàlla loolu moo tax dootuñu mënatee gëm parce yàlla yu muy def dafa am ci ay lu mu koy jaarale su lii amee lii mooy am waaw su bidiw sàngam seetlee lii mooy xew ji nga bis boo demee ba xam bidiw dëgg nga xàmmee leen boo sàggane sa ngëm yàlla dana jëf ndax dafa am yu bëri yu nar a xew ci àddina bi da nga koy xam balaa mooy xew da nga koy xam balaa mooy xew loolu moo tax pour nga mën a gëm yàlla lu jafe lay doon lu jafe lay doon ci yow bu la yàlla dimbaliwul moo tax yonent sansan daf daan tere ku koy jàng lu tuuti la ci maye lu nit ki mën a xamee xibla bi am na bidiw buy fenk ci boor yi nii
bidiw boobu noonu soo ko xàmmee rek foo toll ci àddina di nga xam fu kaaba gi nekk ndax bidiw bi foo mën a toll ci àddina bi boo tàllalee sa loxo càmmoñ mu jàkkaarloo bidiw bi kakk nii fu sa jëmu jublu foofu mooy kaaba gi lu mel noonu rek la ci may ko jàng bidiw bi boor yi lay nekk ci am nañu ko xàmmee nag ci la mag ñi daan sukkandiku pour maanaam rëdd jàkk ak juma yooyu am na itam buñu daan ak ñiy dox ci wàllu guddi ak ñiy dox ci géej gi dañu soxla mel ne pour mën a gindee ko waaye loolu la ci ne mi ne wa sihru xaqun wala tasiru lakin bi ma qaddarahu alqadir nee na njabar dëgg la maanaam dëgg la tekkiwut ci ne lu baax la waaye lu am la ci nam dëgg la luñ ci nam mooy njabar lu am la xam nga ñu bëri dañoo foog ne njabar amut ay comme ni nga ko waxee luxus la njabar bokk rek luxus de luxus fekkee waxee nañu mooy sëlmal bëti nit ñi rek waa pour nax leen ma wan leen loo xam da ngay dañoo foog ne fekk nekk loolu waaye njabar moom lu am la moom ci xam-xam la ay qawaid la yu ñuy jàng ay rules la ñuy tër yoo xam ne dañ cee jaar jàng njabar wala tasiru te itam day jeexital ci jëmma maanaam jëmm ju mu dugg danañ xam ne kii njabar nañ ko alal ju mu dugg danañ xam ne kii njabar nañ ko naka noonu itam lépp lu mu dugg danañ xam ne kii njabar mi ngi ci moom yónni lu muy nekk ab yónante boo ko njabar gi duggee moom ci boppam xam ne njabar nañ ko ñëpp ñu ko wër ci njabar gi xam ne njabar nañ ko waaw ndax jëmm ji moom dana am lu ci nekk dana xam ne lii normal am na lu ci nekk moo tax wala tasir day jeexital ci jëmm dana jeexital ci xel dana jeexital ci jëmm dana jeexital itam ci xol laakin waaye nag jeexital boobu noonu mi ngi amee bi ma qaddarahu alqadir ci dogal yàlla lay amee moo tax li yàlla wax ci alquran wa ma yadurruuna min ahadin illa bi iznillah amul kenn koy lor ci njabar lu ci dogalu yàlla waaye dogalu yàlla boobu nag dogalu yàlla shar'iyya de yàlla dafa am ñaari dogal lu ñuy tuddee qadarullahi al-shar'i ak qadarullahi al-kawni qadarullahi al-kawni la ci nam yàlla dafa am lu mu dogal ci kawni bi yoo xam ne bokkul ak tëralinu sharia loolu boo gisee lu bëree bëri tey ci nit ci jamono ñi dee am confis ci wàllu gëm yàlla mbir moom la i fi lu ñuy tuddee machiatullahi dafa am machia boo xam ne kawni la am boo xam ne shar'i la lu ñuy tuddee itam hukmullaahi dafa am hukmullaahi boo xam ne kawni la am boo xam ne shar'i la yooyu soo ko xàmmewut pour nga mën a tafsir Quran dana jafe lool ci yow dana jafe-jafe lool ci yow ndax yàlla day waxee façon waxin boo xam ne nii day wax ne lépp lu am man yàlla maa ko dogal comme li ma doon wax léegi buy lu baax buy lu bon moo ko dogal xam nga yàlla ngi nettali aw nit mi ne gars yi ma asabakum musiba gars yi dañoo wax ne bu leen musiba dalee ñi ne lii yàlla moo ko dogal bu leen lu baax dalee ñi ne yàlla moo ko dogal bu leen musiba dalee ñu am ku koy gaafale leen yàlla wax yàlla ne fa maa li haa'ulaa'i qawmin laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisan lu tax ñi mënuñu understand yàlla ne maa asaabakum min musiba fa bimaa kasabat aydiikum wa ya'fuu an kasiir yàlla ne lépp leen dal ci lu bon yéen a ko fàggu yéen a ko fàggu lu muy teggu ne yàlla moo ko dogal de yàlla moo dogal ne lii dana am waaye nag yéen a ko fàggul seen bopp yàlla moo tax bu lay police du lay police ci xam-xamam ak dogalam waaye ci fàggu nga ko fàggu da lay fàggu su fekkee lu baax nga fàggu mu fay la lu baax ba fàggu lu bon mu fay lu bon waaye nag ne ma moo tax ci benn aaya bi ne sóotu nisaa yi teeratuma aaya waaye lu muy wax mooy ne lépp lu leen dal man yàlla maa ko def liñ ci ne maa ko dogal maa ko muuti illa bi idnillah waaw lépp lu leen dal yàlla moo ko dogal yàlla amee moo ko dogal waaye fàggu yow bu ko fàggu nag yàlla bu lay police ci loolu lay police yow ma fàggu lu bon yàlla bu lay police ci loolu lay police kon loolu mooy ma dogal yàlla alkawni bokk na ci li ñu koy tàqalee yàlla lu mu dogal ci kawni bi kenn mënu koy teree am bu yàlla dogalee ne kii ci doomi njaalo lay juddoo amul benn mbindeef mën a fex ba kii di judd ci doomi njaalo bu yàlla dogalee ne itam maanaam ne kii moo koy rey amul kenn ku mën a dogal ne kii du ko rey loolu mooy xadarulaay al kawni kenn mënta tee loolu du am xadarulaay waaye nag yàlla li mu dogal ci kawni bi am na yu mu bëgg am na yu mu bañ nekku ne lépp la bëgg de li ko wutalee dogalulaay maa xadarulaay al shar'i yàlla dana dogal dala ci sharia bi dogal yàlla sharia bi moom lépp la yàlla bëgg waaye nag am na ci lu dul am moom am na ci yoo xam ne moom du am waaw am na ci loolu moo tax ma ne ñaar yi bokkuñ de parce que yàlla ci sharia bi maanaam dogalul fi lu bon te lu bon mu ngi fi am yàlla dogalul fi weddi yàlla ci sharia bi mooy bëggut ko gërëmut ko te mi ngi am
yàlla dogal bokkaale yàlla dogalu doomi njaal dogalu dara te yooyu mi ngi am loolu la ñuy tuddee qadarullah ash-shar'i mooy ne moom mën na am mën na ñàkk a am waaye lépp na moom yàlla daf ko bëgg qadarullah kawni bi kenn mënu koy tee am waaye yàlla bëggul lépp loolu mooy leen se mais tax bi ne njabar dana jeexital ci jëmmi doomu aadama ak ci xelam doomu aadama ak xolam waaye bi ma qaddarahu al-qadri ci dogal yàlla lay amee waaye nag ani li ma ci nam bisa taqdir ci dogal bi maa qad qaddarahu fil kawni mooy li yàlla dogal ci kawni bi waaye du ci sharia bi de sharia bi moom yàlla dogal fi mukk pour njabar mu war a jàpp ne waaye ci kawni moom dogal na loolu moom moo tax ne laa fi shariati al mutahhara waxuma ci sharia bi yàlla dogal fi pour njabar mu war a jeexital mu war a daal su fekkee ne xam nga nit ñi am na ñoo xam ne ni ñuy gëm mooy ne man ni ma mel ni njabar du ma jàpp loolu moom wax la rek njabar moom amul ku mënta jàpp moom da nga wax ne ka fekkee yàlla dogalu ko ci yow waaye loo protect sa bopp moom su fekkee dogal bi jiitu na kenn man te yàlla waaw li mu dogal waxul ko kenn xam boo gisee mbir dogal yàlla doy waar yàlla li mu dogal waxul loolu lu ko malaaka jege sax xamul dogal yàlla yi xamul lu yàlla dogal du ci kaw nu bi dogalu sharia moom yàlla dana ko xamal nit ñi lii laa dogal sharia waaye dogalu kaw nu bi du ko xamal ko mooy bokk na ci dogalu kaw nu bi yow nooy juddoo fooy juddoo looy am koy doon ci àddina ak fan ngay dee ak ci looy dee ndax ci lislaam wala ci kéeféer loolu kenn xamu ko ku dul yàlla kenn xamu ko ku dul yàlla moo tax mi ne jeexitalu njabar ci jëmmi doomu aadama loolu ci maanaam ci dogalu kaw nii bii la waaye nekkul ci dogalu sharia bi mi ne wahkum ala saahir bi takfiiri foo gisee njabarkat atte mooy ne kooku ab yéeféer la wa haddoo alqatlu bi laa nakiiri maanaam ne ngétinam police me nag mooy dañ ko war a rey njabarkat attem ci lislaam mooy dañ koy rey kama ata fi sunna al musarraha comme nu ñëwee ci sunna sunu leeral si mimma rawahu tirmisi ci hadis boo xam ne imam tirmisi moo ko solo wa sahaha mu wéral ko an jundub jële ko jundub wa hakada fi l asar amrun bi qatlihim ruwi an omar mais noonu la ñëwee itam ci asar boo xam ne nii imam daara Qutni nettali na ko ñu jëlee ko ci Omar ibn al-Khattab mu digle le fu ngeen gis njabarkat rey leen ko wa sahan Hafsa han Malikin nee na asar nee na hadis tam wér nañ jëlee ko ci Hafsa boo hadis boo xam ne Malik soloo na ko ci Muwatta jëlee ko ci Hafsa di soxna ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di doom ci Omar ibn al-Khattab maa fiihi aqwa murshidin li salik loo xam ne lu leer mi ngi ci képp ku bëgg a sóobu ci yoonu njabarkat nga xam luy njabar ak lan mooy atteem njabarkat mais hada mu ne loolu mooy njabar wa min anwaay bokk na ci xeeti njabar wa shu'abi ak ay xaajam ilmu nujuumi xam-xamu bidiw fadri xamal hada wante mi ne xamal li ma lay wax ni te nga bàyyi sa xel wa halluhu mooy fecci njabar bil waxyi ci alquran ak sunna loolu yushra nassan loolu lislaam moo ko santaani ci nas yu leer ci alquran ak sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabaram googu noonu li ko yàlla sant mu def ko mooy jàng falaq ak naasi njabar ga nekkoon fukki pas-pas ak benn falaq ak naasi fukki aaya ak benn moo ci nekk fukki aaya ak benn aaya boo jàng benn pas-pas yàqu jàng alquran ji wala jàng maam askar yi gannaaw ba la njabar gi duggee loolu mën na nekk njabar gi dëñ waaye lu jëfe lay doon dafa des ci doole jinne yi rek am na njabar goo xam ne bala xasee ba dugg am na fu muy yegg sa yaram jàng askar mën na wàññi doole ji lu mat 70% wala 60% wala 65% waaye mën na koy jeexal sa yaram pour mu jeex laaj na ay mbir benn nga jot li gën a gaaw ci faj njabar mooy jot ci jëmmi njabar ga te jëmmi njabar ga am na fu muy yegg foo xam ne loxol doomu aadama du fa joti souvent li nga mën a def rek li la ci gën a mën a gaaw a dimbale mooy la ci dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy demal jàpp julli ñaar ak wax ak yàlla ne ko yàlla li ma dal ne xam nga ko xam nga ki ma ko teg ak fa mu nekk bëgg naa nga woon ma ko man de ñi ma ko gisagum ñu def ko ñëpp yàlla wan na leen solution ci lu gaaw a gaaw te njabar sax bis boo xamee ku la njabar xam fi njabar ga nekk rek i fi ñu jotuloo ci sax doole ja bu nekkoon téeméer dana wàññi ba juróom fukki yëpp dana wàññeeku léegi nag mu des ndax mën ngaa joti fa mu nekk wala mënoo fay joti loolu mooy wax ndax am na fu muy nekk foo xam ne loxol doomu aadama jotit fa yónni sax njabaram gi ci teen lañ ko defoon mu yónni ñenn ci saaba ñi dem dugg ci teen ba génne ko mu yàq ko ci la dara set ci yaramam su fekkee njabar gi ñu la def léegi ci masalan dañuy gis kuy njabar dem sànni ko ci géej gi yow bu fa sa loxo jotit nooy def ba joti ci xam nga souvent loolu moom leneen la am na yoo xam ne dañ koy jël sànni ko ci benn sogo wéy am na yoo xam ne dañ koy jël tagg ko ci mbaggam picc bi naaw ak moom dem yow picc fu mu jëm xamuloo ko
picc fu mu jëm xamuloo ko am na joo xam ne dañ koy jël lekk ko borom dem puub ci kama bi mu nekk ci kama bi loolu yow nooy def ba joti ci moo tax am na fu muy xas ba yegg boo xam ne nii moom borom wér boo sàggane dina jafe moom dimbale yàlla dëgg moo koy dimbale pour le moment tàggali koog moom ndax am na fu ñu koy denc boo xam ne nii doomu aadama moo fa mën ta joti lenn rek moo fa mën a joti benn jinne wala malaayika te ñu bëri ci ñun amuñ kàttan wala amuñ possibilité pour mën a jëflante jinne ba yegg foofu noonu am na ñoo xam ne bu doon ñoom mën nañoo xam fu mu nekk ñu yónni beneen jinne te loolu sax de risque dëgg lay doon ndax njabar fu ñu ko def dañuy yebal booram jinne bi dem di ko gaar léegi jinne yi fa nar a dem jëliwaat ko loolu beneen xeex lay doon xeex bu rëy lay doon boo xam ne nii maanaam bu ñu xamoon la cee xew danañ ci bàyyi suñu xel bu baax a baax léegi waaye da ngay dégg cooloo xam ne nii loo xam fu mu béy waa fekk yi mel noonu moo koy waral da ngay xam ne lii mi ngi fii waaye ku ko fay jëlee mooy wax ji loolu yëpp mi ngi xew yenn yi am na fu muy yegg moom foo xam ne nii doomaa daf ko ma wax waaye li ci gën a gaaw ci buñ la liggéeyee mooy waxal ak yàlla balaa ngay wax ak kenn bu dem ci benn sëriñ julli ñaar rakk wax ak yàlla ne ko yàlla li ma dal ne xam nga ko yaa xam ki ma ko teg ak fu mu nekk bëgg naa nga dimbale ma ci war ma solution yow dinaa sax daf ko def rek mu ñëwal ko comme gént ne ko diw moo la njabar ci lii la liggéey sa karaw gi la jël njabar moom bi ci gën a garaaw te mënta ñàkk mukk loolu am fu mu jaar dina am sa jeexital benn sa karaw wala say we wala sa yére wala sab dàll wala mu tibb sa tànk loolu moom bu ko xasee ba def moom xamal ni moom am nga problème yow dinaa sax kawaram lañ jëloon kawaram boo xam ne ni benn yowoon moo ñëw ci négaan sa jël koom bu muy peñee boppam mu génn ci karaw dem ak moom ci lañ yàlla mi ngi dëkkoon ci Madina mu ngi ko def ci teen bu ñu tuddee biiru bani Zarwa ca suufu teen ba mu ngi ko fa def yëkkati benn xeer teg ko ci xam nga loolu moom xam doomu aadama mënta xam loolu mukk ndax kenn xalaatu dugg ci teen waaye ba mu ko ñëwee ci gént gi ba mu xëy mu wax Aïcha ne ko alhamdulilah yàlla war na ma solution sans feebar bi war na ma ki ma liggéey ak fu ma liggéey ak fa liggéey ba nekk yëpp ci la ko Jibril ñëw mocc ko jàngal ko Faatiha Falaq ak Naas tafli ko ci yaram bi mu yëg ak oyof mu xëy yónnee Ali ak ñaar ci saaba ñu dem dugg ci teen bi génne ko indi ko mu yàq ko mu door a tàggoo sago gis naa benn xale bu jigéen boo xam ne fii ci dëkk bi lu mel noonu lañ ko wax ne ko demal waxtaan ak yàlla ko julli ñaar moom di seen guddi gi mu jullee ñaar rakkee ñaan yàlla ci lañ ko won ci nelaw ne ko diw sànga moo la liggéey bi mu ngi ko sànni ci benn sogo yooyu ci bundum wax ko kër ga fa kër ga nekk wax ko buntu kër ga na mel yëpp ñu won ko ci gént mu xëy ñëw ci waa ji ne ko dama bëgg nga gunge ma dem génne sama liggéey waa ji ne ko man loolu su ma ko nar a def nit ñi yóbbu ma police kër ak jàmbur ma dem da toj la dugg ci sogo bi mu ne ko xaaral ñu jëfandikoo beneen yoon pour mën a génn ci lu mel noonu bu yàggu rek gis naa koo xam ne nii ak seet li mooy itam lu mel noonu la dañ koo liggéey mu wax ko waa ji jox ko ay dogu ñaan mu jàng ko ci guddi gi ba mu ci fajar gi mu julli fajar toog da def yir daam rek mu mel ni ku junkoo ci lay ko ñëw ci nelaw war ko liggéey ak fu mu ko liggéey nu mu ko def yëpp fii ci gaane fi estate fii nii man moom li may wax moom bul dem ci kenn moom nga war rek nga julli ñaar ko wax ak yàlla foo jaar yàlla dina la woon yoon foo jaar ba tàggali koog lii nii waaw su fekkee li nga wax ak yàlla dëgg la ci yow laa wax waaye nag boo bàyyi yàlla dem seeti keneen moom yàlla bàyyi laa kooku rek sarax bu dul saraxu jinne da nga ko génne te doo mujj fenn mooy gën a torox rek bismillah li ma bëgg nit ñi xam mooy yàlla dañuy wax ak moom yàlla da ngay toog di waxtaan moom toog di wax ak moom loolu nit ñi dañ koo war a xam te yàlla loolu daf ko bëgg lool nga am soxla di ko jàmbat nga am problème di ko wax ak moom nga am jafe-jafe di ci wax ak moom yàlla dafa bëgg loolu trop moo tax bokk na ci ñi muy gën a gaaw wuyu mooy ñu mel noonu su fekkee loolu mënuloo ko am na benn ñaan boo xam ne xam naa ne ñaan bu xaw a gudd la ñaan boobu moom su fekkee ne am nga forme nga téye ko di ko jàng moom lépp la topp da nga tàggali ko moom gis ñi nga xam ne ñu ngi yor iPhone wala iPad gis naa ko ci benn software ci Apple Store bi ñaan bi yëpp mu nga fa ñaan bu gudd la waaye ñaan boobu kay soo ko jëlee nga di ko jàng bu yàggu rek dafa am benn waay boo xam ne dañ ko liggéey bu sérieux sax ndax toog mi ngi sëy mën na sëy waaye saa yu demee ba ëmb rek maanaam ëmb bi day yàqu te moom ci boppam ki dara du ko yàqal dara gis nii jinne yi ñëw nga jàpp doom ji rey ko moom ci biiram bi te benn bi dañ ko jël sax génne ko dugal ko ci gën dëbb koo mokk ñu sànni ko ci néegam te yooyu yëpp duy nekk ci moom ay gént sax te moom dañ ko liggéey ne pour mu amati doom muy liggéey bu sérieux boo xam ne ëpp na daanaka juróom-ñaari at yoo xam ne mënta am doom benn bis ñu waxtaan ba wax ma lu mel ne ma jox ko ñaan gi daf ko jàng rek ñu toog ñetti fan ñeenteel mu ñëw ne ma daf ma won sama maam jinne ji nga xam moo topp dama ko gis mu ngi lakk ba xam dee jinne ji boppam dafa lakk ba dee wit
yàggut ci la jël ëmb ñun toog yaa waa ji ne mu dox romb benn waa ji ne ko yaa ngi ëmb incha allah léegi nga am doom léegi nga am doom fekk sax boobu sax nee na man dama bëgg a dem faj ma ne ko ji nga fi ni koo mën a dem tanewul la ci yàlla xam nga nit ñi lu ñu war a xam mooy ne bul jàpp ne am na kenn ku la gën a jege yàlla déedéet bay ko fi dem naan sëriñ ji ñaanal ma mocc ma def yi sa bopp rek bul jàpp ne am na kenn ku la gën a jege yàlla bul fas loolu soo amee lu nekk ci yow toogal nga wax ak yàlla jàng ñaan yi nga war a jàng léegi tey yàlla woon na solution foo jaar ba tàggali ko waaye doo ko def da nga dem ñàkk sa xaalis toog ba moom du ko fekkee moom waaw lu nekk da nga ko daj waaye bis boo toog a wax ak yàlla li nga war a wax ak moom léegi nga tàggali ko lii moo tax waxal loo bil waxi nassan yushra nee na génn ak njabar ci yaram jaar ci alquran ak sunna moom lislaam ko santaane amma bi sihrin misloo fa yum na bëgg na jaar na ci yeneen njabarkat pour ñu dimbale la ci loolu moom lislaam daf koo tere li mu jeexale buntu moom ñu sadiq kaahinan faqad kafar ne képp ku dëggal njabarkat kooku moom weddina bi ma ata bihi rasulul mu'tabar li yonti sans indi mooy alquran te alquran dafa tere xam-xamu njabar daf ko wax ne ak kéeféer la weddi yàlla la kon ku gëm njabarkat nee na weddi nga alquranul karim weddi nga lislaam itam weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yow gisaatuloo boon bi waaye yow da si gis entertainment dañ def nga xam ne bu ma oote waaye am na ay cultural show wala performance fii yoo xam ne nii mu ne mu fekk invité ñu jëlalkat bi ñëw te yenn saa yi da ngaa toog nga seetaan ko nga enjoy ko da ko góob wala nga jëlal ko waaye da nga koo enjoy li ngeen mooy affaire bi seetaan oto yooyu da ko enjoy la mooy affaire bi loolu moom li ñu sax wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi nga naqar ko su fekkee da nga ko naqarloo xam nga doo fa toog ba di ko enjoy kon su fekkee dem nga ba di ko bànneexoo lu muy tekki mooy ngëm yàlla nekkatul ci yow moo tax ne su fekkee yow da nga gisoon di ko naqaroo xol wa dalika adaful iman amaa nag su fekkee yow naqaru xol sax amatoo ko ba da nga koy far di ko bànneexoo lu muy tekki mooy ngëm yàlla nekkul fa rek yooyu moom bànneexoo ko moom doo ànd ak mukk moom bànneexoo ngëm yàlla moom ndax lépp luy lu bon am na sax yéen yoo tudd faatal julli jaxasoo góor ak jigéen ñi xuloo bañante noonoo yëpp daf cee juddoo amul lenn lu gën a bon moom ci kaw suuf jamono yi loolu noonu moo tax xam nga ku koy bànneexoo waaye duut ko moom koo xam ne ngëm yàlla mi ngi ci xol moom am na yoo xam ñun ñoo ko jàppal muy li sérieux waaye ci lislaam moom fa sérieux la toll moom toll na fa la mu passé ko ndax lépp lu xeeti bon ci weddi mooy affaire lamb yi ñuy wax ne affaire bëri yii moom du loo xam ne julit moom daf cee dugg naa yëpp benn lañ daanaka spécial football Afrique yii moom yëpp moom li ci ëpp ci moom ci sëriñ si lañ koy jaar yaakaaratuñ seen doole fekkoon ne dañuy yaakaar seen doole wa seeni pexe rek subaaba mën na nekk fo muy fo mu araam léegi-léeg mën na yegg sax ci carte comme football moom carte la amaa nag su fekkee ne comme yi cee xew nii da ci xew nii moom nekkatul ci jëmmi fo rek waaye dafa am leen ci kii ci xeeti bokkaale ak weddi yàlla ak jaamu xërëm comme ni nga ko waxee tuur deret yu bëri ñu ngi ko cee gis rawatina ci am na ci ñoo xam ne dañ cee def lu gën a bon loolu sax comme ñu mel ni ñoom Balla Beye déggoon naa ñu mas a génne ne mas na téye kaamel alxuraan xotti ko sànni ko loolu Balla Beye mas na koy def ci biir stadium bi moo tax ma wax ne xam naa ne maanaam lu bon lu nekk moom am na ñu gën a bon waaye am na ñu ci gën a bon ñu ci gën a bon moom Tyson ak Balla Beye ci la
dafa am ci darsu passé duñ doon wax lu aju ci mbiri kii am na tomb yi caaj yoo xam moom laa bëgg a leeral tuuti xam naa ne ñu bëri si ñun dañ lay dégg ñu ko wax duñ dee xam fuñ ko bées ak yooyu wane ne suuf yi beneen diine la boo xam ne bokkul ak l'islam ndax dafa am yoo xam ne nii ay pas-pas yu ñu am yoo xam ne kenn mënu koy gëm ànd ak gëm yàlla wala gëm l'islam bokk na ci bi ma cee joxee exemple benn dong la ndax moo gën a tasaaroo ci suñu gox bi mooy lu mel ne tariqa tijaaniya tijaaniya am bokk na ci yooyu bi ci jiitu mooy dañu am seen fiqu bopp dañoo tuddee fiqu tariqa bi benn bi itam dañuy gëm ne cheikh dafa am ay ashab dañuy tuddee xulafa arma comme ni ko yónni sansan amee woon ni mu nekkoon Aboubacar Omar Ousmane Ali ñoom dañuy gëm ne cheikh dafa am ñeenti xulafa yu mel noonu ku mel ne Ali Hirasim Yusufa Nabhani Ibrahima Rayahi ak am na keneen ku leen ñeente waaye ñooñu ñoom lañ gën a fonk ci Aboubacar Omar Ousmane Ali bu benn maanaam ne bu ñetteel ba ca des ci seen ngëm yàlla yi mooy dañuy gëm ne képp ku ci dugg te gëmuloo ne maanaam salaatul fatiha maanaam ne yàlla subhanahu daf ko denca ma yónti naa sam daf ko dencaloon seex daf ko nëbb jàngalu ko kenn saabe seex la ko dencaloon soo ko wir daa du la amal njëriñ moo tax fausse condition bi pour nga wir salaatul fatiha da ngay gëm ne yónti naa sam daf ko dencaloon kii loolu alquran li mu wax yónti naa sam yàlla ne ko yàlla wax yaa rasul balligh ma unsila ilayka min rabbik lu wàcceel su fekkee ne nit gëm na ne yonent sax am na lenn lu mu nëbb ci diine ji loolu moom tuumaal yonent bi te weddi yàlla la suñu yaa Aïcha daan na wax ne yonent sax fekkoon ne am na lenn lu muy nëbb dana nëbb xissa Zayd ibn Haaris bu nekk suuratu Ahzab ndax yedd yu ko fa yàlla yedd lu mu ko fa wax te ñoom bokk na ci li ñuy gëm mooy ne tariqa bi moo gën diine ji yàlla daf ko nëbbaloon seex loolu mooy wax ci gàttal loolu moom yaakaar naa ne benn ci du ko gëm ñaareel ba ca des mooy bokk na ci seen i ngëm-ngëm mooy jàng benn salaatul fatiha moo gën bépp moo gën itam alquran baqara ba naat jàng benn salaatul fatiha moo gën jàng alquran 6000 times ci page 96 noonu la ko waxee ci lépp la ilaha illallah lu mu mën a doon jàng benn salaatul fatiha moo gën nee na luy jinne ak nit ak malaayka yëpp buñ tuddoon yàlla te jànguñ salaatul fatiha kenn ku jàng salaatul fatiha moo ko gën ak jawaahirul maani waaw bokk na ci itam ci li ñu gëm loo xam ne ni do àndan gëm yàlla mooy ne tariqatul ahmadiya téere boobu moom la ñuy wax ne mooy seen fiqu mazhab bi ñoom dañoo wax ne maam ne salaatul fatiha képp koo xam ne yaa ngi koy jàng te gëmuloo ne ci alquran lañ ko génne mooy secret alquran nee na yow boo jàng salaatul fatiha du la gëm moo tax ñoom li ñuy gëm mooy salaatul fatiha mooy li gën a am solo ci alquranul karim mooy li murit yi gëm rek gëm ne secret ba nekkoon ci alquran moom na Serigne Touba jël def ko ci xasaayit yi moo tax ñoom loolu ñoom ñëpp seen gëm-gëm moo tax comme loolu lañ leen wax moom lañ leen woon loolu lañ ko jàppee tijaan yi yëpp dañuy gëm ne salaatul fatiha ci alquran lañ ko génn ngir te moo gën ci alquran ayatul kursi moo gën ci alquran waaw buy sóora fatiha moo ci gën waaye ñoom gëmuñ loolu bokk na ci itam ci ñoom li ñu gëm ci téer di seen téere woon ifadatul ahmadiya day wax ne mi ne yowmal xiyaamati bu nit ak jinneeg ñëpp teewee yàlla day joxoñ Cheikh Tidiane ne kii moo nekkoon seen njiit képp ko topp doon yow da nga torox kon li ma bëgg a wax mooy saaba yëpp torox ne na saaba yi toppuñ Cheikh loolu moom mooy wax ji yonent bi sax torox na ndax yonent bi toppul Cheikh loolu boo demee ci ifadatul ahmadiya ci page 173 loolu la ko fi kii waxee waaw ci sarx bu ñu tuddee bu xëytul mustabid noonu la ko fa waxee bokk na ci itam li Cheikh da wax ci jawaahirul maani Ali Hirasim moo ko binde man xam góoma sax ne jawaahirul maani li ci nekk waxi Cheikh la ndax la ca nekk jawaahirul maani dañ ko coppi sàccee ko ci beneen téere bu ñuy tuddee beneen téere boo xam ne beneen suuf yi moo ko njëkkoon a bind ak suuf yi boo xam ne nii diggante ma Cheikh ëpp na téeméeri at te foofu lañ ko waaye Cheikh moom jàngu doon sax bay bind lii yëpp dañ ko askane waaye Cheikh moom jàngu doon bokk na li muy wax ci foofu noonu mooy ne jawharatul kamal kenn du ko jàng te amul a njàpp te lislaam sax nit mën na julli te ànduna kenn du ko jàng ci tiim la ñuy wax te lislaam dafa nit mën na julli te tiim julli nit mën na tiim wër kaaba gi nit mën na tiim jàngal xam waaye jawharatul kamal
kenn du ko jàng maanaam te jàppaloo moom soo tiimul sax ñee danga koy wecce xaw ma ñaata salaatul faatiha la ñuy wax noonu bokk na ci li muy wax foofu itam mu ne moom Cheikh yónni sansam daf ko tere muy ñaan yàlla ci turu yàlla yi moo tax doo gis benn tijaan buy ñaan ci turu yàlla ñu ne mais lu ko yàlla lu ko yónni digal muy ñaan yàlla mooy salaatul faatiha mooy fu ñu wax rek seen ñaan yëpp jàng faatiha salaatul faatiha li ñuy wax waaye ñu ne yàlla mais yónti moo ko tere muy ñaan yàlla ci turu yàlla yi yónti bi dana tere lu yàlla digle yàlla wax ci alquran ne bu doone wa ilaahi asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa yónti waxee Jawaahirul Maani ni yónti sax moo ma tere may ñaan yàlla ci ay turam ne lépp lu may ñaan yàlla ma ñaan ko ci salaatul faatiha bokk na ci ahmadiya ci Jawaahirul Maani kon ci xaaju ñaareel bi page 145 mi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man daf daan ñëw di ko jàngal ay woy di ko jox ab xam-xam di ko jàngal ay woy loolu moom fen la yàlla fen la yonent sax ndax yàlla dafa wax wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghii lahu te si man dafa am ay woy yu mu netti mi yonent sax moo ko jàngal mu di ko jàng di ko nettali ak di ko jàngal nit ñi noonu yooyu boo ne Jawaahirul Maani ci jus ñaareel bi noonu ko fa waxee bokk na ci itam li mu wax ci Jawaahirul Maani ci kii ba ma doon seeri moo ko wax ne képp koo gis bisu àjjuma bisu altine doo dugg safara waaw doo dugg safara kenn du la mbugal kenn du la ori kenn du la laaj dara te noonu la ko waa ji waxee ci Bughyatul Mustafiid bi bokk na ci li Cheikh Omar Fouti wax ci rimaahu mi ne ñoom dañu nekk benn groupe boo amuñ ci soxla ñoom dañaa wax yu xaas gu béy ko asamaan li ñuy tuddee ilham ñu ne ñoom moom la ñu am te loolu noonu la ko Cheikh Omar Fouti waxee te noonu ñoom ñëpp noonu lañu ko gëmee boo gisee ñuy wax ni ñu naan ne lii mooy zahir lii mooy xaqiqa lii mooy sharia ñoo xam nañ li ñuy wax dañuy foog ne dañoo dof dafuñ de maanaam ne fu ne nii buñ la gëmloo ne kii wali yàlla woo xam ne amul ci alquran sunna soxla yàlla koy waxee daay rek lu mu waxee lu mu defati kenn du ko ci def gis nañ fii ci kilifa mag yi fi nekk koo xam ne nii dafa takk ñaari xale jigéen yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay mu takk leen ci benn waxtu de sëy ak ñoom man kilifa ko sëriñ bi lu mu def nii mi ne ma yéen sharia ngeen jàng loolu ma sharia moo ko araamal waaye xaqiqa daganal na ko mi ne xaqiqa daganal nga takk ñaari xale jigéen ñu bokk de te yàlla wax ci alquran ne wa an tajma'u bayna al ukhtayni alquran ñoo tere loolu waaye ñoom dañ koy def bokk na ci dem daganal na ko bokk na ci dem li ñuy wax mooy ne gis naa benn sëriñ bi toog di naan sàngara ma laaj kenn ci taalibe mi ne ma day wàññi leer mi ne muy toon dafa am pour wàññi ko te yooyu yëpp boo demee ci rimaahu Cheikh Omar Fouti mu ngi ko fay wax maanaam dafa am wax yi ñuy wax yoo xam ne nii maanaam man lii boo gisee ma di ko wax am na yoo xam ne sax daanaka jarul di wax boo gisee ma di ko wax mooy ñii nit ñi dañoo xamul seen gravité fu ñu toll ak seen passeport fu ñu toll man su ma déggee nit ñi wax fii naan Ahmadiyya rek daf may jàpp di nga Ahmadiyya yi ak chrétien ñoo tane sama diggante yàlla suuf yi ak chiites yi nii yàlla xam na ne chrétien ñoo tane suuf yi ñoo tane fuuf yéen ci wàllu ngëm yàlla xam naa nag ci fekkee ci pratique bi la ñi ngay dem jàkka ñi ngay dem ci cooj bi loolu mooy seen différent waaye ci wàllu pas-pas moom li ñu gëm ci lu bon si moom chrétien yi gëmuñ ko souvent nag ñun ñoo xam ne ñu jëflante ñoom waaye l'islam moom wax dëgg yàlla nekkuñ ci moom beneen diine ci lañ nekk waaye nekkuñ ci diine l'islam